yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi. mention très honorable maanaam mention bu kawe lool ànd ak ndokkeeluk jàngalekat yi nga xam ne ñoo doon atte loolu moo tukkee ci thèse doctorat 3e cycle bi nga xam ne Serigne Abdoul Hakim Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mountakha doon na ko amal ci université Mohammed V ba nekk ca Rabat ci réew Maroc. gëstu bi nag mu jëmale woon ko ci gisinu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak itam ni nga xam ne ñi lay tabaxee doomu aadama muy buntu gëstu boo xam ne leeral nañ ko ci maanaam mu am solo amoon ci teewaayu jàngalekat yu mag a mag ndaje ma nag ko jiite woon mooy docteur Abdourazaq Ndiaye ànd ak itam professeur docteur Karima Boumari am na itam yeneen jàngalekat yu ràññeeku lu mel ne docteur Saïd Halawi docteur Mohamed Almanar ak docteur Mohamed Aykal yoo xam ne teewoon nañ ci jotaay boobu it bokk na ci li ko gën a jëmmal délégation bu takku boo xam ne mi ngi bàyyi ko Touba ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké teewal ko ci jotaay bi Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Mountakha ñu mën ko ci lim Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ak ñi mu àndal docteur Souhaïbou Kébé Serigne Abdou Khader Mbacké ak ñeneen bokk na itam jàngalekat yi nga xam ne ràññeeku nañu ci mujamma Cheikh Ahmadoul Khadim ku mel ne docteur Abou Madiane Souhaïbou docteur Mbaba Dramé ak mboolem ña fa teewoon ci njabootu Serigne Touba foofee ci Maroc jàngalekat bi di Jim Momar Dramé ñu dénk ko lépp lu jëm ci jokkaloo nguurug Sénégal ak kërug diine yi teewoon na jataay ba rafet lool xam-xam bi ak dayoo bi nga xamante ni àgg na ci naka noonu itam lu bari ci ay étudiants sénégalais yu nekk foofee ci Maroc ak membre yu bokk ci daayira Fathul Ghafar yi nga xam ne teew nañu ci ndaje mu am solo moomu ginnaaw boo xamante ne nag gaaral nañu li nga xam ne mooy atteeb jury bi mbooleem bokki taalibe yi fa teewoon wane nañu seen mbégte sargal Serigne Abdoul Hakim ci njàngum xasida mu ràññeeku gëstu bi nag doon na gëstu xam-xam bu kawe boo xamante ni dolli na ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci université bi ak jàngalekat yi gëstukat yi ak mar bu gën a tar ci jéem a xam yoonu murit ak ki nga xamante ni moo ko sos. yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.